متعاملا به ثوابا لا يريم يا رب اجعل المريدين معا في حسنك الحسين والشمل معا bokki yooyu fi nekk ñu sama bokki taalibe bokk ci njabootu Sëriñ Tuubaa di njaboot bu ñu tànn ngeen nekk ci liggéey boobu ngeen xam am ngeen ndigal ci yéen ñooñu yëpp ku ci ne am na ndigal ci koo mën a jottali wérdi yi sañ ko jottali noonu rek la demee ndax moom ndigal la am la kenn ku ne sañ naa boo xam ne sàrt yi sañ na ko dafa jëfandikoo waaye nag dañ ci dolli kon ni ngeen ko bëggee ñi dolli mu ndigal la xaalis kon dolli nañ ko ci bu baax yéen ñoo ñii ñëpp kenn ku yéene am na ndigal ci kaw ku mu ko bëgg a jotal na nga ko jotal waaw mën ngeen ko ngeen koy jot lente noonu rek la demee jërë ngeen jëf boo fee jasar saara la jote mahfuus wirdu Sëriñ Tuubaa wa doole mooy xuus bi waasitir rasuuli hen dallahi mu jox ko Seex Bamba bismillahi ngëp ko te soobu lef ma yàlla biibu doy na la sëkk daaba moo raw jéebo ngëp ko subaa ngoon soo bëggee maqaama ak i ngërëm keroog bisub xiyaama dara jarul ci yow murit bi di ko faat xamal ni mbaanig la sëriñ bi moo ko faat jasaahu moom ma tax nu ciy salaatu halal la fii laa yaxtilul xulaatu ilaa xadimihi alayhillahu salla wa sallama kama ahlaahu fi alihi wa sahbihi wa jaala haasan nisaama xayra noorin qad halaa